يا خير ضيف أتى بالبر والمداد هلا وسهلا وترحبا للأعداد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ku nekk ñu ngi leen nuyu ci sa tur ak ci sant di baalu xaq bu baax kàddu yi yëkkati seen kanam chaque jour waaye du kàddu yi xam-xam mais kàddu yéene la rek li ñu yéene suñu bopp lañu yéene ñëpp mboolem ku fi teew wala mboolem ku wax ashadu an laa ilaaha illallaah. kon day man ni am na buntu mu ubbi woon keroog moom lañ fas yéene eggali tey donte du jeex. muy Serigne Touba taxawaayam ci Alkhourane moom lañ am yéene fas yéene eggali incha allah ñu xaw a dellu ginnaaw tuuti rek leeral téere boobu Serigne Touba am ci taxawaay ba tax bu ne Serigne Touba Alkhourane rek mu am benn impact bi maanaam am lu mu def ci bopp nit ñi ci ki am tawféex. est-ce que téere yëpp la jël déedéet xam ne yëfam la waaye ani mu doon yëfi jullit ñëpp. noonu la doon yëfam comme moom en tant que jullit comme ñëpp waaye nag mu ñëw am ci cër bu yaatu mooy comme ni ñu waxee woon keroog mu liggéey ci loo xam ne néew nañu gis ku ci liggéey bi toll noonu waaye mu bind ci lu yaatu te mooy liggéey rek ndax doy na sëkk rek ñu ne liggéey na ci lu yaatu li ñuy wax quraaniya alquran diggante Baqara ba Naasi ci moom lan xamee mu jël par aaya di ci way ay xasida di ci way yàlla di ci way yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di ci wax ay may boppam waaye ci moom lan gisee gulit aaya alquran mu tas ko xarafu ne mu way ci ubay loolu du man ma ko seedeel waaye ñeneen ñu ko seedeel sax ñu bari ñu amaana sax ñoo xam ne tey ci weneen yoon la nekk waaye xëy na am nan xool bu yaatu xam ne li ko yàlla defal moom ci wàllu googu moom la ko yàlla cërale téere boobu la sun borom wala la yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu ki gën ci nit ñi mooy ki xam lu téere bi ba noppi di ko xam le waat kon loolu day wane ne kon téere bi am na doole gu mu am doole ndax waaw waaye téere boobu la yonente bi sallallaahu alayhi wa sallam waxoon ba tey ne dinañ ci yëkkati aw nit waaye dinañ ci wàccee aw nit dinañ ci yëkkati aw nit mooy dinañ ci fonke nit waaye dinañ ci suufeel aw nit mi ngi aju ca comme ni mu ko jàppee moo tax mu ne inna allah yarfahu bi hadha alkitaabi aqwaman wa yadahu bi axarin yonente bi alayhi salaatu salaam nee na yàlla dina yéegale téere bi yéegale ay darajey nit famille bu kenn xamul woon wala amaana nit ku kenn xamul woon wala amaana ni ko war a xamee des na mu ñëw liggéey ci téere bi liggéey bu rëy boo xam ne fële jaari moom siiw ba faaw waaye ci téere bi tamit lañuy wàccee darajey képp ku ko bëgg a suufeel donte moom du suufe kon pour njëkkalante waxtu rek moom sëriñ bi bind ci bind na yaatu na lool bokk na ci rek bi muy kañ jullit ñëpp rawatina ñi nga xam ne ñoo wekk ci moom mu ne faman araadal xurba min mawlaahu fal yaqaril quraanu laa yansaahu. Sëñ Tuubaa nee na képp ku namm jege sa boroom kon nee na del jàng alxuraan te bu ko fàtte liñ ci jàng ku si ne bu ko fàtte waaye bu dee da nga ko mokkal bu ko jéem a fëtt bu dee am nga loo si jàng bul jéem a fàtte la nga jàngoon. kon foofu da nga fiy dégg ni kon li ñuy wax ak wilaaya ay àgg ci yàlla yi ñuy wax yëpp dara jiitu si jàng alxuraan loolu la ñu sunu sëriñ jàngal tofu leer la ko teg mu ne adim tilawatan lisil kitaabi walaw salasata min al asaabi foofu nag damay faral wax ne man sama waxi bopp maanaam ñu baal ma ci kàddu gi yambar yi la sëñ Tuubaa di wax yambar yi ki nga xam ne maanaam amaana am njàngam soriwul ñu baal ma nag julluma ci xas kenn waaye dama ciy jublu ak leeral rek maanaam bu ne walaw salasatan baatu walaw kii seetaan wala kii déglu xam na ne ci wàllu grammaire la muy wax mooy onte bu demoon bay ñàkkit loolu mën na fa taxaw nga xam ne dane loo sàggan
ki nga xam dafa sàggan ba mënut a jàng alxuraan suba gu ne wala bis bu ne ana sas boppam ñetti sib lu toy ni xul uhiya banaasi waaw kon foofu damay faral wax ne ñun ñii ji ñaan wàcc nañook mokkal na noog wala miin nan da nga yëg ne yow bokk ci groupe boobu téere boobu la sëñ Tuubaa ne ata bi kitaabi ajazal bulaxa wa kalla an mislihi ahlal fasahati ca Hamad Souleymane sëñ Tuubaa nee na téere boobu ba mu dikkee la lottal mboolem téere bu ko jiitu waaye keroog la lottal téere buy toppaat ci ginnaaw nga xam ne téere sax bu bëggee am doole ci alxuraan ngay seggoo ñu mën laa fonk waaye bis booy wane benn daraja lu dul daraja alxuraan sëñ Tuubaa nee na maanaam da ngay lottu ba kenn dootu la xam moo tax ma ne wa kalla an mislihi ahlal fasahati lottal na bi muy wàcc ñi nga xam ne dañoo dégg arab xam nga dañ ne alxuraan ci langue arabe lañ ko wàcce romb naa ko sànq bi ñuy nafila inna anzalnahu qur'ana arabiyan la'allakum taqilun ñun yàlla ñoo wàcce alxuraan mais ci langue arabe mais liñ koy wàcce ci langue arabe sax am na maanaam arab ci boppam alxuraan jëmmi alxuraan da leen a jaaxal sëñ Tuubaa ne yow mi sàkku wala ñii naan mën nañoo àgg ci yàlla aw ci leneen lu dul alxuraan sëñ Tuubaa ne déedéet moo tax mu ne ñu ne ko waaw ku bëgg àgg si yàlla nooy dem mu ne alxuraan mooy buum gi gën a gaaw du ne nag amul beneen buum ne waaye buum gi gën a gaaw nga xam ne du dagg du yolam doo te yow ma cay jàppit boo ko jàppee na nga ko war a jàppee doo sonn doo yokkat neen alxuraan la moo tax mu ne wa man yarum waslatan lillahi munsarifan anhu faqad faatuhu hablul wisalati képp ku sàkku àgg ci yàlla wan ginnaaw alxuraan nee na la mu wan maanaam la muy sàkku naka leer ne ko fànn téere boobu la Sëriñ Tuubaa ne xiraatul qur'ani amnun min laayin wa min saqawatin wa min makril mu'in maanaam Sëriñ Tuubaa nee na jàng alxuraan dalay may ak kóolute maanaam min laayin ci iblis ci kañ rëbb ko muy iblis alxuraan dong mooy téere bi nga xam ne wala mooy mbir mi nga xam ne moom nga mën a waat ne boo koy jàng saytaane daa lay sore te loolu alxuraan la wa izaa qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna allazina laa yu'minuuna bil aaxirati hijaaban mastura képp ku jàng alxuraan yàlla nee na dinaa dox sa diggante ak ñi nga xam ne gëmuñu yàlla maanaam tooñkat yi dinaa dox sa diggante ñoom wala dinaa fa def benn barrage boo xam ne du la mënal dara te loolu alxuraan doo ko malu moo tax suñu jubaane maanaam jàng alxuraan dalay may kóolute ba nga yëg ne yow iblis mën na latu la dara am na fu muy waxee naan képp kuy jàng alxuraan saytaane mi ngay daw nga xam ne daa a'uuzu billaahi mina saytaani rajiim saytaane moom mooy ëlbatiku moom di la daw te amaana mun na am ñu àgg ci biir boobu incha allah bu ñu ko fàttewul moo tax mu ne yamul ci dalay garanti ba nga xam ne iblis du la mën a dara wa min saqaawatin wa min makril mu'in nee na dalay may kóolute ba nga xam ne yomal xiyaam yow da ngay mën a waat fii ci àdduna man yomal xiyaam dina bokk ci ay ñi nar a texe kon li naan ay ku mënta yóbbu sa bopp àjjana déedéet dooy ay wax la rek fii ci àdduna am na nooy ndax yàlla moo ko wax àjjana dañ koy jënd li ñu koy jëndee mooy sunu bakkan yi ak sunu alal yi inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna kon kooku moo tax sëñ Tuubaa ne am na nooy jàppee alxuraan ci jàppee man ngaa taxaw waat ne man sama àjjana leer na donte yàlla nag ay pexe moom kenn xamul mais ci waxin waaye noonu nga mën a wóolu ne rëcc naa ji iblis noonu nga mën a wóolu ne yomal xiyaam doo mbokk si ñi dem safara noonu nga mën a wóolu ne pexe suñu borom gi nga loolaa doo pexe suñu borom da nga ci mucc sa pexe suñu borom mooy li sëñ Sàmbay de wax mën na la ne lii la nga ñëw gisoo loolu te fekk moom la waxoon du dañ loolu nag moom sëñ Sàmb da ci daan faral di teg ne loolu nag ku xamul tasawuf dëgg moom daanaka mën a comprendre li muy bëgg wax waaye ci gàttal rek comme waxtu yi du kii moom daanaka yu bari dañuy jaar yàlla rek téere boobu la Sëriñ Tuubaa ne barakatul qur'ani tahmil xaari'a mimma minal bala takunu tari'a nee na barkeb alquran day aar aji jàng ko ci balaa yi nga xam ne suñu borom da koy wàccee ci kaw asamaan kon nag te loolu neex na dégg ñaari weer ñetti weer yu ne ñu ne la Sëriñ Mouhamadou Mountakha joxe na ndigal ñu ngi koy ñaanal yàlla gën ko fee yàggal baax ak ñi ko jiitu woon ñëpp la ñu gis nag ba di ñu jàngaloo alxuraan ñun xamuñu ko bayit bii dong la ñu sukkandiku te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dina dem ba mu nar a mbugal aw xeet ñaaree tax mu dellu ginnaaw bu doon ci waxi nit donte yàlla du jël dara ba du dellu ginnaaw muy lan xale ya nekk ca daara ja di jàng ak maanaam bàyyi ma yi nekk ci àll bi kon jàpp naa ne kon téere bi kon dooy caaxaan Sëñ Tuubaa nee na bu doon am naa tool sama jiwu yaakaar naa ne ko am tool di nga am jiwoo fa def pour moo am luy ñor
nee na sama tool mooy téere yàlla bi ak sunnati yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lay wax sa asiru ne buzuuri kitaabullahi wa sunnati lati biha ahtami amma naahu buzuru nee na sama jiw téere yàlla bi la muy alquranu karim waaye ak sunnati yonent bi alayhi salatu wasallam nee na ci loolu si la ma yàlla aare biha ahtami maanaam amma naahu buzuru nee na ci ñaar yooyu téere yàlla bi ak topp sunna yonent bi alayhi salatu wasallam Sëñ Tuubaa nee na si la ma yàlla aare ba noonu yi mën na luñ mën xoolee tukkee mburéy bii nga xam ne si la amee li muy am lépp te nee na avant muy dem am na mboolem lu góor yàlla yi am na ko ñaara ka taxoon a dem muy daan liggéey li yonent bi alayhi salatu wasallam ci dëkk bu ñuy wax daaw me waaye tamit ràmm aw xeetam ëllëg yomal xiyaam képp ki asadu an laa ilaaha illallah mu dugal àjjana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam tukki boobu kum ci àndaloon nee na téere yàlla bi la àndaloon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaa yu baax yi moom la naan rafiqi kitabullahi wal mustafa nabi wa ashabu fil bahri hiina aduru kon muy téere boo xam ne maanaam doy na sëkk muslaay muy téere boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na xale bi dal jàng xale bii dal jàng bis bu ne baa rek maanaam añu teg alluwaam ci pooj donte alluwa sax ñu ci bari xewil nan ko wala ñu jël kay ne ko baa wala ñoo xam lu ñuy tàmbalee abata sadia wala yaa xam ñuy wala abajada yaa xam façon bu ne en tout cas rek dañ ciy jublu dal alquran Sëñ Tuubaa nee na bis ba mu dalee jégal nañ baayam maanaam jégal na ñaari waajuram jégal xale bi jàng te amagul bàkkaar waaye jégal ki nga xam ne moo koy jàngal moo tax mu ne waaye suma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lool aliyu wali walidayhi wali man yuallimu baraatan min naari fal taxnamu loolu donc téere boobu dong moo am garantie googu ñu ne la boo ne arek yàlla jégal sa baay jégal sa yaay jégal kale jàngal moo tax góor yàlla yi fi jaaroon nga xam ne tey mboolem koo fi dégg muy coow ci ñooñ nga jaar ñoom sëñ Mor May Cissé sëriñ Sohaybu Mbacké radiyallahu anhu ñoom sëriñ Hadi Touré ñoom sëñ Ama Saxilo radiyallahu anhu maanaam ku mel ni sëñ Ma Saxir nga xam ne ñun mooy suñu référence ci donte ñëpp la ñuy bàyyi xel ñëpp la ñuy gëstu seen i jeexit waaye moom moo daf cee gën a maanaam daf ñoo gën a kiiraal ci gàttal maanaam xam ngeen fa ma bëgg a waxee daanaan wax ne maanaam dégg ngeen ko ñoo nettali ko bu ma amoon li ma gënal damay jàngal xale bi di ko fay di fay ñaari waajuram te bu xamee li may xam ne dem ma dem bu ma xamati ba yemal xiyam xool sëñ bi boobu pas-pas waaye nga xam ne fii dong la ko teg ku jàngal xale yàlla jégal na la nangam xoolal ndax maanaam foofu rek benn takk-takk dañ ne jamono yonent bi alayhi salaatu salaam li may waaj wax nii ki ko wax nekkoon na ambassadeur ci réewu arab yi ci ñi sëñ Ama Saxilu njëkk jàngal la bokk li ma bëgg a jubloo wax foofu rek muy Sénégal la sëñ Mbàkke Abdourahmane waxoon alxuraan wàcc waaye nag barkeb alxuraan mi ngi fi professeur Mohamed Diouf bari ñi gën a dëkk nee na boo xoolee jamonoy saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu salaam ak saxaaba yi fukki nit ak ñett ñoom mokkaloo alxuraan donte ahlu taarix am na ñu wax lu ko ëpp am na lu wax lu koy yées mais en tout cas soriwul lim boobu mu ne sëñ Ama Saxirloo radiyallahu anhu nee na diggante 1939 bi ko maam Cheikh Mbaye yabalee kokki ba 1988 gim fi jugee waxul 88 ak léegi mais diggante 39 ba 88 26000 personnes ñoo fa mokkale alxuraan loolu nag xam nga ne te loolu tey nga dem Njaaréem noonu lay amee lu tolloon nga dem kër sëñ Sohaybu noonu lay amee lu tolloon moo tax sëñ Mbàkke Abdourahmane la waxoon fu wér la ko teg alxuraan wàccu Sénégal waaye barke ba alxuraan mi ngi Sénégal fekk moom sax la mu jubloo woon wax loolu la mu jubloo woon wax ji mooy muy Seex Muxtasar Mamour Khalil Hosari borom baat bu neex boobu nga xam ne macha allah fu mu jàngee alxuraan barke nga xam ne 1980 la fi jógee te ba tey buñ ko tegee day mel ni mi ngi dund nga xam ne moom dong la yàlla xéewale xaw ma fan waaye ci Sénégal moom dong la ñuy teg ci jumaay Tuubaa kooku nag am na maanaam am na lu yàlla def ci waaye moom la mu jubloo woon ba nettali loolu nee na bi mu nekkee Égypte xam nga moom égyptien la woon nee na mu fekk ko nee na mu dajeeg moom benn concours mu fekk moom xam nga Mamour Khalil Hosari sayxul xuraa lañ ko tudde sayxul xuraa sëriñu jànkat yi comme tey mi ngi mel ni tey jànkati xasida yi boo nee Xaadim Géey rek wala nga wax ku mel ni moom rek daanaka da ngay jàpp ne mooy en top waaye daan léegi nee na mu ne ko yow dal lay jiñ ne sayxul xuraa mais doo sayxul xuraa nee na Mamour Khalil Hosari tontu ko ne ko kan mooy sayxul xuraa mu ne ko kama bàyyi Sénégal muy Ahmad Saxir Lo ndax moom mokkal alxuraan ay junni ni ci loxom te yow sa baata neex na waaye yow mokkal looloo kenn alxuraan te loolu bëri na fi nag bëri na ku ñuy lay limal
benn téere ñaari téere ñetti téere lay bind waaye amaana wallahi boo toppee ay asaaram jeexitalam jàngalul kenn alif la maanaam diggante abajada ba ne mokkala la nit alxuraan loolu moom liggéey bu tol noonu sunu magi Sénégal yi dong nga koy dégg wala xam nga ne 26000 personnes ci 49 ans kooku sëñ bi kooku te ba wóoroon ci daara yu mag yi maanaam lim bi mel noonu ngay am. kon pour gàttal rek sëñ Tuubaa ne téere boobu moom la ne képp koo xam ne fas yéene nga koo jóg jéem koo saytu fii ci àdduna na nga jàpp ne yow li ñuy wax wilaaya li ñu tuddee waliyu xam nga waliyu sama kalaat ni nga jàppee mooy ki dem asamaan ñëw ak ñu naan ay faafanaan dem ak ñu naan aras ak déedéet sëñ Tuubaa nee na kooku du waliyu sëñ Tuubaa nee na kii am dëgg-dëgg wilaaya mooy kii fas yéene jàpp alquran moo dama ne waman yakun fii jamii dahri muhtasima bihi fa dalika min ahlil wilayati képp koo xam ne jàpp nga alquran na nga jàpp ne moom yow tey bu doon li waliyu yi donte mën na laa xeeb ci col sëñ Tuubaa nee na yow mën nga yëkkati loo xam ne ci waliyu yi laa bokk sëñ Tuubaa ko wax mu ne téere boobu la na wax ne képp ku ko jàpp fii ci àdduna yomal xiyaam doo gis tiitaange yooyu ngay dégg ñu naan dañuy wàcc jant bi ba 5 centimètres ak ay yu xam yoon xam naa ne dina metti lool ndegam léeg-léeg bu tàngee rek ñuy bëgg a dee xam naa bu ñu ko wàccee ba mu def 5 centimètres moom damay jàpp ne sama classe gi moom dañuy ñor moom wa man yulazimu fi dunyahu jaadalahu yawmal qiyamati bil busra wa xibtaati sëñ Tuubaa nee na képp ku jàpp alxuraan fii ci àdduna te fonk na nga ko war a jàppee yawmal qiyaam doo gis yàqare mais sax contraire bi sax ngay gis maanaam ay mbég ak ay kontaan nee na sëñ Tuubaa nee na ba tey nee na téere bi amul sikk sàkk ne képp ku koy jàpp moom mooy li ma doon wax sànq bayit bi la ko gën a dëggal muy lan képp ku koy sikk maanaam da ngay dem ba jënd sa àjjana fii ci àdduna waaye li nga koy téye ba mën a taxaw ne man ci waa àjjana laa bokk sëñ Tuubaa nee na jàppal alxuraan moo tax mu ne ilal jinaani duuna raybi nil kitaab yaquudu man laazimu bila itab nee na di nga dugg àjjana ci lu neex nit ak lu naqari nit yow mu neex la yow ak mu naqari la yow yow ma xam da ngay mën a dekki bokk ci waa àjjana fi ñuy daaneele rek nee na koppar foro alxuraan voilà magasin tey buñ ko doon wax magasin wala koppar fort ci gàttal ci fu ñuy denc xaalis tey banque bi li muy am xaalis yëpp boo doon def chaque jour nga jël téeméer balaa fukki at léegi nga gis léegi ñu ne la nga fa amoon amatoo ko benn mu jeex wala mu wàññeeku ba nga yëg ne wàññeeku na sëñ Tuubaa nee na alxuraan dong mooy koppar fort bi du jeex kanzul kitaabi laysa yafna abada xaari uhu laysa yulaaxik abada nga xam ne moom sëñ Tuubaa ne foofu na li may daaneele dama koy may addiya mboolem kuy seetaan ak mboolem ku teew fii ñu def ko addiya sëñ Tuubaa gis nga kanzul kitaabi googu kanzu boo ko addadee ci ñi addoon arfa abajada 77 la lay jox 77 yooyu ama baaxee leen ko ñu def ko addiya sëñ Tuubaa képp kuy def guddi gu ne ngay def 77 fatiha bu soobee yàlla kenn du la gis di la yërëm moom la sëñ Tuubaa dëxëñ foofu maanaam sirru fatiha la dëxëñ ci bayit woowu kanzul kitaabi laysa yafna abada xaari uhu laysa yulaaxik abada nee na képp koo xam ne wala nee na koppar foro alxuraan du jeex te yamul ci du jeex nee na laysa yulaaxik abada nee na ki koy jàng moom nee na adu dajeeg ay nax mukk man nag man foofu li ma ko firé dama naan doo dajeeg ay agresseur fële la ko gën a firé mooy ca jës bu wala yulaaxi kulla faazawil asabil karami képp ku jàpp alxuraan sëñ Tuubaa nee na doo dajeeg ñuy lor xam naa comme waxtu wi taxul mu yaatu ñu yamadi foofu te lu dul jeex moom loo ci am rek mu doy di wàcce foofu kàddu yi rek lu ci jubri ñu xam ne sunu borom la waaye lu ci dëngi ñu xam ne ki ko doon wax yéene rek la doon waxee meeru xam-xam mu waxee in uridu ila islaha mastata'tu tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyuwaat mbooloo mépp rek sant sëñ Elhadji bu baax a baax ci mawdu bu am solo bii nga xam ne moom la indee tey jii muy sëñ Tuubaa ak alxuraan wax dëgg yàlla ñiy déglu ñëpp bég nañ bu baax a baax sëriñ Tuubaa yaakaar naa ni nga ko waxee rek bay di nga ci indi nii yaakaar naa ku bëgg na wax bay di sëñ Tuubaa wax ci diggante mu alxuraan yëpp yaakaar naa ni waxuma la fanaan waaye di nga am ay bis waaw ku bëgg a wax maanaam li mu wax ci tagg alxuraan waaye li mu wax ci moom li ko alxuraan defal tamit yaakaar naa ni loolu ku ko bëggoon a wax di nga yàgg lool. waaw ndax loolu nga doon wax ci kanzu yooyu rek moom moo tax wax na ko nee na duñ ko doon ne sax ci ay xaalis ak ay wurus waaw kanzil quraan wal xadiis wal adab waaye laa jamhu fiddatin wala jamhu zahab nga xam ne kon képp koo xam ne bëgg nga koo wiraasa bëgg nga koo donn kon day mel ni ci téere boobu rek nga ko mën a donne
kon sëñ Elhadji mbir mi am na solo lool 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 waaw wax na ko ci gës bu itam maanaam ni téere la boo xam ni maanaam day saafara jëpp jàngoor waaw huwa shifa min kulli daa waaye li man alayhi tamada waaw man abawu tuuri daa saa asratin wana dabi xam ne képp ko bañ deen la dàkku da ngay ko rëccu waaye ngay borom koo xam ne ku perte ngay doon kon yaakaar naa ni li nga ci indi moom am na solo lool ñu ngi ñaan suñu borom yokk sa xam-xam bu baax a baax guddal saw fan te képp koy diglu tam suñu borom defal la barkeb alxuraan ci barkeb sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban